asalaamaaleykum wa rahmatullah may daan ñu ngi leen di nuyu suñu mbàkke maa ngi leen nuyu di la siyaar. waaw bu dee délégation bi bàyyi ko woon Afrique dem ci diggante Russie ak Ukraine ne dañ cay dox tànki jàmm, xam naa la ma ca waxoon ñetti fan ci gannaaw rek laa ci waxaat moo ci nekkoon sama mawqif te mooy ñoom leeroon na leen naññ ne li ñuy dox du sotti. di dox yi lu la leer ne du sotti nag des na ko boole ci bari ak jot wala sànq temps bu fekkee jubluwuñ ci rek feeñal seen taxawaay, maanaam dem wane ne ñoom am nañ yéenay jàmm dellusiwaat. bu fekkee loolu lañ ci jublu pour feeñal seen taxawaay, xëy na loolu mën naa tane te damay jàpp ne bu dee loolu it yëpp ma ne matoon na ko, ndax seen taxawaay ñoom xamoon nañ ko ba noppi. maanaam continent yi nekk ci adduna bi, continent bu Afrique ñoom ñoo ci gën a jël yoonu neutre ci guerre bi. ba Volodymyr Zelensky soññ na leen ay yoon ci ne Afrique dañoo war a fësal seenu njàppale jëmee ci Ukraine ginnaaw bi mu jàppee ne ñoom dañ leen a tooñ, kon neutre doo te mën a am foofu. waaye réewu Afrique yi ñoom bokk nañ ci ñi gën a mën a jariñu ci Russie, gën a mën a jariñu ci Ukraine. ñaari nit nag buñ dee jàppante te ñoom ñaar ñooñee lu ëpp ca la ñuy bay yow bokk nga ci ñi koy gën a dundee, su boobaa bu ñu amee ay ci seen diggante jàpp ci mu sedd ngay man baa nga neutre ci, waaye féete kenn contre ka ca des boo ko defee lam lay coûter bëgg par parloo doo ko jaral. kon muy Russie muy Ukraine ñoom ñaar ñëpp xamoon nañ ne réewi Afrique moom li gën a bari ci ñoom dañoo neutre. am na nag ay benn yoo xam ne moom dañoo far, waaye li gën a bari ci ñoom dañ cee tëddee njaaxaanaay contre ñu Russie contre ñu Ukraine. ñi ngi woote jàmm daal ak daal fu ñu toll, ngir jàpp nañ ne loolu mooy seen intérêt, mooy taxawaay bi nga xam ne moo gën a mën a sàmm seeni intérêt ci taxawaay boo xam ne da leen di jël position. ba tey it foofu xel dana daj, est-ce que ñoom dañoo dem ci seen responsabilité wu bopp wala dañoo dem ñu yónni leen donte feeñaluñ yónneen bi. ñaar yëpp mën naa nekk. mën naa am dañoo dem ci bëgg-bëggu occidentaux yi ak américains yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg médiation bi am indirectement te ñoom duñ ci feeñ. mu mel ne rek askanu Afrique seeni njiit ñoo jekki-jekki coobarewu dem dox tànk jàmm, waaye ña jàmm ji yitteel dëgg-dëgg moom yëguñu tinuñu. xam nga tubaab yi danañ faral di def loolu, maanaam toog fële ba noppi ràbbu benn mbir teg ko, su ko defee buy déroulé nii ci kaw bu xamul fam tàmbalee da ngay jàpp ne li ngay gis nii ci kaw loolu la, fekk am na leneen lu ko laal ci biir. moo tax ñoom mën nañoo jóg ci bëgg-bëgg tubaab yi ak seen ndigal ngir ñu jàppale leen ci fayal leen ay bi, mu mel na ñoom ñoo ko bëgg a fay, fekk ñoom ñëlee ñoo am bëgg-bëgg bi. mën naa am it dañoo jug ci seen coobare bopp. li taxit xel di mën a daj ci ne ñoom dañoo jóg amaana ci bëgg-bëggu occidentaux yi mu nekk médiation boo xam ne ñoom ànd nañ ci, mooy su fekkoon ne dañ koy def dañ ko waree def léegi yàgg na. kon bu fekkoon seen coobare bopp lañ demee kon day mel ne loolu ba mu waree am yàgg na, ndax guerre bi du ñetti fan du ñeent, ëpp na mu at. te Macky Sall mi bokkoon ci délégation bi jiite woon na Union africaine, demoon na ci diggante Russie ak Ukraine, maanaam demoon na ca Russie waxtaan ak ñoom jamono yu mu jiitee Union africaine. te dem boobu la ko taxoon a jóg mooy demu sàkku ci ñoom boole ki siñ def ci yoon yi nga xam ne ci la bele bi jaar ba mënatula agsi ci Afrique, mënatula àgg ci yenn réew yi te ñoom ñu soxla ko, ñu mën a dindi blocage boobu pour lañ daan jox Afrique mën a agsi ci ñoom. yaakaar naa ne dem ci ab dëkk nag di waxtaan ak ñoom pour lañ la daan jox ci dund ñu tëj ci bunt yi mën a yomb ba agsi ci yow, waxtaan ak ñoom ci ñu wéer ngànnaay yi bàyyi xeex bi moo ko gënoon a jàppale, ndax bu jàmm amee rek dund bi dana tàmbalee tasaaroowaat. kon damay jàpp ne su fekkoon ne it booba ñoroon na leen dëgg-dëgg foofu la ñuy yónnee ndox tànk jàmm, waaye njëkkoon nañ faa demuk lijjanti ab dund, demuñ fa woon demuk ndox tànk jàmm. moo tax it xel day xaw a ñaaw ci ne est-ce que ñoom dañoo dem ci seen digalul bopp ak seen bëgg-bëgg bopp. est-ce que influence occidentaux yi ak américains yi nga xam ne ñoo nekk ci gannaaw Ukraine di ko financer di ko jàppale, est-ce que ñoom amuñu bëgg-bëggu Afrique jóg ci turu Union africaine, mu mel ne ñoom ñoo jóg
ci seen coobare bu bopp fekk dañoo nekk seen gannaaw loolu it mën naa nekk donte it mën naa bañ a nekk ndax délégation bi boo gisee niñ ko nosee dalay xamal ne lii duñ waxtaane la du benn président du ñaari président juróomi président lañ tànn ci Afrique ak yeneen juróom-ñaari réew yoo xam ne am nañ ay représentant ci délégation bi ñu jiital ki nga xam ne mooy président bu Cameroun muy Ousmane Ghazali nga xam ne moom léegi moo jiite Union africaine ginnaaw bi Macky Sall wàccee kooku lañ jiital ci délégation bi teg ci njiitu réewu Sénégal di Macky Sall nga xam ne mooy ñaareel ci ki nga xam ne bokkoon na ci délégation bi ñetteelu président bi mooy président bu Afrique du Sud Cyril Ramaphosa ñeenteelu président bi ñu tànn mooy président bu Ouganda mooy Yoweri Museveni juróomeelu président bi nag mooy président bu Zambie Hakainde Hichilema juróomi président yi lañ tànn daal di jël Cyril Ramaphosa ñu jiite Afrique du Sud ak président Macky Sall daal leen di teg ci bopp délégation bi ak ki nga xam ne mooy jiite Union africaine muy Ousmane Ghazali ak représentant ci yeneen juróom-ñaari réewu Afrique yi ñoom ñoo demoon Russie ba ñuy dem nag Ukraine lañ njëkkee fa lañ njëkk a jaar waxtaan ak Volodymyr Zelensky li lay xamal ne ñoom respecté wuñ leen te it li wane ne gars yi dañoo tànn xeex bi mooy jamono bi nga xam ne délégation Afrique bi ñu ngi ci biir Ukraine di waxtaan ak Volodymyr Zelensky yooyu jamono waa Russie ñu ngi bombardé ci biir territoire Ukraine bomb yaa ngi dal sirène yaa ngi fëgg ba ki nga xam ne mooy ministre des affaires étrangères bu Ukraine sax mujj na ci def benn commentaire muy Dimitro Kuleba mu wax ne missile yi nga xam ne Russie mi ngi koy dóor ci biir Ukraine te fekk booba délégation africaine baa ngi fi ñuy waxtaanee biir bu jàmm dafay wane ne moom guerre moo ko yitteel waaye xeex bi jaax yitteelu ko te pourtant liñ baaxoo gis ci ay wu mën a am ci àdduna bi ñaari réew bu ñuy jàppante wala ñaari kuréel buñ tollee ci war a def médiation ñoom ñaar ñëpp dañuy d'accord ci wéer seen ngànnaay cessez-le-feu day am ñu wéere ni ngànnaay yi benn fan wala ñaari fan wala semaine boo xam ne dañuy xaar waxtaan yi ba xam lan moo ciy juddoo loolu moo baaxoo am fépp ci àdduna bi waaye kenn mës a gis médiation boo xam ne ñi ñëw di waxtaan si ñi ngi kenn ci ñaari wàll yi jàppante ba noppi jamono boobu ki ca des moom ma ngay dóor ay missile ci territoire ki ci des bu fekkoon ne war ma ji war a am na ñoom ñaar ñëpp a wéer seen ngànnaay ba waxtaan yu jàll buñ d'accord rek buñ d'accord door a continuer waat seenu xeex waaye jamono bi nga xam ne ni waxtaan yi mi nga am boobu Russie mi ngi bombardé nga xam ne commentaire bi seen ministre des affaires étrangères bi def mooy loolu Volodymyr Zelensky wax na ci bombardement yooyu booba mi ngi am ci biir Ukraine mu wax ne lii moom jàpp na ne ñaara ko mën a waral benn Poutine amatul benn contrôle ci armée bi ba loola waral ñuy amal ay bombardement wala nga xam ne am na contrôle bi ba léegi waaye dafa àndatul ak xelam maanaam li mu def tegewul ci ak nite loolu nag guerre de communication la rek waaye jëmmi Volodymyr Zelensky mi wax loolu it jamono boobu mi ngi fayu maanaam jamono boobu ñoom ñaar ñëpp ñu ngi xeex Russie ngi attaqué kee mi ngi def ay contre attaque kon loolu waxu guerre de communication la pour wane ne rek man maa ngi nii dañ may attaqué jamono bu nekk xeer yu mel noonu maanaam victimisé wu daal tànki jàmm nag boo koy dox ci diggante ñaari wàll yu jàppante il faut mu am looy teg sa loxo maanaam ay tomb yoo xam ne moom ngay tànn ne lii ak lii ak lii jàpp na ne bu ngeen ko defoon jàmm dana dellu si tomb yooyu nag damay wax rek ñett yi ci gën a fës ndax tomb yi bari la waaye ñett yi ci gën a fës mooy bokk na ci li délégation africaine bi sàkku ci Poutine nga xam ne seen càkkutéef la mooy mu jël ay soldaaram maanaam mu génne soldaaram yi dakkal xeex bi ci biir Ukraine maanaam opération militaire spéciale yi mu tàmbale woon mu génne ay soldaaram ci biir suufi Ukraine
loolu benn la ci càkkutéef yi. ñetteelu càkkutéef li mooy arme nucléaire tic-tac yi nga xam ne da ko yóbbu ci allié boobu di Biélorusse ci njiitul président Alexandre Lukashenko. arme yooyu itam ñu jëlaat ko delloowaat ko biir Russie ndax loolu Vladimir Poutine mi ngi ko njëkk a wax ci weeru mars wii di weesu la waxoon ne arme nucléaire yi nga xam ne yor na ko arme tic-tac yi dana ko yóbbu ca allié boobu di Biélorussie. te arme yooyu yóbbu na ko ba noppi, maanaam am na lu mu ci jot a yóbbu ba mu àgg bañ installé ko ba noppi, am na lu des. ñu sàkku ci moom nag ne ko ngir dellu si jàmm mu jëlaat arme nucléaire yooyu delloowaat ko réewam, jëlaat ay soldaaram ci biir territoire Ukraine. ñetteel ba mooy mandat d'arrêt international bi nga xam ne Cour pénale international lancé woon nañ ko contre Vladimir Poutine. loolu moom Volodymyr Zelensky lañ ko wax ñu jéem koo dindi, ndax loolu it daa bokk ci li tax waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy waxtaan ak dellu si jàmm mën a yomb. nit mënoo wax ne da nga koy woo ci jàmm, da nga koy woo ci jeexalub guerre, te yooyu jamono yow lancé nga benn mandat d'arrêt boo xam ne la nga ca wax mooy fu ñu ko fekk nañ ko jàpp. loolu sax jamono yañ ko defee am na leeral buñ ci defoon. loolu wax la rek joo xam ne day mel ne wax ko moo gën a yomb jëf ko, ndax réewum Russie du réew mu tuut ci àdduna bi. Vladimir Poutine itam nekkul président boo xam ne daal bu woyof ay mbagg la nga xam ne mën ngaa def foo ko fekk taxañ ko yóbbu. maanaam noonu ñu ko lancé noonu yómbewut noonu comme benn waaye rek boo xam ne dafa daw làqatu fenn boo ko gisee jàpp ko yóbbu. maanaam mandat d'arrêt international boobu wax ko moo gën a yomb jëfe ko. waaye nag comme dañuy sàkku jàmm moo tax ñoom ñu boole waale ko ci poñ yi, mooy ñu fexe ba Volodymyr Zelensky ñu fexe dindi mandat d'arrêt international boobu ñu lancé contre Vladimir Poutine. ñett yi mooy yu gën a fës ci tomb yi. waaye bu dee Volodymyr Zelensky moom dafa xam ne dañoo jëlale sax wéer ay ngànnaay di bañ a xeex, waaye moom waxtaan ci boppam dadul def ak Poutine. moom moo gën a wane ak dëgër ak bañ ci jàmm ji ñu ko doon woo. moom dafa wax ci lu leer ne négociation ci boppam mënul am ci digganteem ak Poutine. daan ne mënta d'accord ñu dugg ci biir ay suufam tibb ci ay frontières yu bees, maanaam jël ay dëkk ci biir Ukraine daat koy annexé ci biir Russie ba noppi changé seen frontière def beneen frontière bu bees boo xam ne ci biir suufi Ukraine la nekk. loolu mënta ànd ak négociation. daane pour négociation mën a am ñu bokk toog il faut Poutine muy waa Russie dañuy delloo si mboolem suuf yi nga xam ne tibboon nañ ko ci territoire Ukraine, moo xam sépp jasiratul xërm ba njëkkoon a jël atum 2014 ba tey léewagut dañ koy delloo si. bi xeex bi tàmbalee suuf yi ñu jëlaat muy Donetsk ak Lugansk muy penku ba ci Bakhmut, Kherson, yeneen dëkk yi nga xam ne yëpp xeexaat nañ ba jël ko dugal ko ci seen biir réew, ñu génne waat ko delloo ñu ko, ñu door a waxi waxtaan. nga xam ne kon délégation bi Ukraine lañ njëkkee, gannaaw bi dañ fa jógee dem biir Russie ca Saint-Pétersbourg, fa la leen Poutine dalal ñu waxtaan. waaye Poutine ji tam daanaka la Zelensky wax rek la wax, mooy wane ne yëf yi moom ñoom ñoo bëggut mu jaax, wane ne seen objectif moom danañ wéy di ko atteindre. bokk na ci seen objectif tàqale Ukraine ak ay ngànnaay, te loolu atteindre nañ ko. nee na loolu sa waxu ko ci kanamu délégation bi, waaye ci waxam yi mu waxoon avant loolu la bokk, ndax nee na jëmbi Ukraine ci boppam benn ngànnaay buñ dese boo xamee ne ni ñoo ko liggéeyal seen bopp amatul. li ñuy xeexee lépp luñ leen dimbalee la baa luñ jënd. kon ñoom atteindre nañ seen objectif bi ñu amoon ci tàqale kook ay ngànnaayam yi mu defaroon ak yi moomaloon boppam, indépendance am ba léegi. mu ne it su fekkoon ne ñoom jàmm ji ñuy woote dëgg la ci yow, mu ne occidentaux yi dañ cee xawar a xaalis naafeq. bu fekkoon jàmm ji ñuy woote médiation bi dëgg la ci ñoom, duñu wéy di financer guerre bi, duñu wéy di jox Ukraine ngànnaay yi gën a diis mu ñuy song. moo tax fan yi Poutine ndànkaafu na réewu Europe yi ci avion boobu ñu wax F-16 te ñu bëgg koo jox Ukraine, nga xam ne sax dëppoo na ci jox gi
feu vert Amérique képp lañ doon xaar maanaam ndigalam rek lañ doon xaar ci man ko jox waaye jubóo gi moom am na ba américains yi d'accord nañ ci yëkkati luy toll ci 205 millions dollars yoo xam ne ndimbal lu yaas lay doon lu ñuy jagleelaat Ukraine yooyu bokk na ci li Poutine waxoon mënoo wax ne da ngaa bëgg jàmm am mënoo wax ne da ngay woote jàmm mu neppi wéy di joxe ngànnaay ak alal ngir ki ngay jàppale mën a xeex mu wane ne problème bi am yëpp daal lu lenn lu dul dañoo bëgg a samp rek ci àdduna bi genn kàddu benn tëralin benn doxalin te àdduna bi mënta nangu loolu il faut ay doole yu bokkul ñoo fi am xalaat yu bokkul ñoo fi am système ak tëralin yu bokkul ñoo fi am wane na daal moom du masa doon kuy tënku ci gannaaw seeni ndigal ñoom ñi nekk ci gannaaw Ukraine di ko jàppale ci xeex seeni bëgg-bëgg du ci tënku seeni ndigal du ci tënku waaw xeex bi nag moom mi ngi continuer ña ngay atteindre seeni objectif loolu wax la ñu waxoon njëkk daje beeg Union africaine waaye bu mu dajewaateeg ñoom ak délégation boobu ñu yebalit daa gën a feddal rek wane ne du dellu gannaaw ci lim nekk wax ji lépp boo ko tënkee daal loolu la man nag loolu bett ma woon même bi ma déggee ñu ne délégation africain bi dañ fay demit jaaxaloon na ma daal lan lañ fay wuti est-ce que ñoom am nañu renseignement yi ñu war a am ci xeex bi fi mu toll ndax xeex boo xam ne ñaar ñu ko seq kenn ku nekk tegal nga sa morom ay conditions day respecté lii ak lii ak lii ma door a mën a def nangam kayit wax loolu nga xam ne waxtaan nañ koo teg ni la ñoom xeex dong lañ gis ñi leen di jàppale it xeex dong lañ gis foofa médiation amu fa place yàq say tànk la sànq sa temps la li nga bëgg du sotti dañ la ci xam rek te loolu mooy dal délégation bi benn victoire amuñ ko luy nuru sax jàmm amuñ ko ci lañ doon dox ba léegi xeex baa ngi continuer ñay financé ña ngay financé ñay xeex ña ngay xeex ñaar ñi neex a àtte mooy ñaar ñoo xam ne dañoo xeex a xeex ba sonn ne siiw ku leen àtte toog leen dong boo ko defee ñu bàyyi toog leen dong jàppante baaxut boo ko waxee mën nañ caa occasionné bu bàyyi mel ne dañoo bëgg jàmm fekk dañoo sonn xeex moom bi gën a gaaw ci jeexal ko mooy ñaar ñi nga bàyyi leen ñu xeex ba sonn wala kenn ki not moromam duma ko ëpp ko doole ba nga xam ne léegi ka ca des moom mënatu la xeex ñaar yi moom moo gaaw ci jeexalu xeex waaye boo fekkee ñaar ñoo xam ne ay boromi kàttan lañ wala kenn ki moo nekk borom kàttan ka ca des poosi jàmbur la yaakaar day xeex la muy xeexee dañ ko koy dimbulee ñuy xeex di continuer nga xam ne ñoom ñaar ñëpp seen deret dafa tànk xeex képp lañ gis ku ne jàpp nga ne sa morom wutu laa mën a mënal dara am nga soldat yi am nga arme yi am nga financement bi am nga allié yi ñett ñooñu xeex donc la ñuy gis bu dee Ukraine li tax mu mën a continuer dañ koy jàppale di ko yut ay milliards européens yaa ngi dajale di ko jox américains yaa ngi dajale di ko jox bu soxlaa ngànnaay ñu jox ko bu soxlaa financement ñu jox ko di ko défendre di ko jàppale Russie it am nay alliés am na ay ngànnaayam am nay financement am kon ñooñu seen yaram daa tàng xeex donc lañ gis man jàpp naa ne moom xeex bi ni muy déroulé nii jeexagul léegi faaw kenn ci not moromam wala ñu sonn ba mënatuñ ñu door leen a àtte wala mu àgg foo xam ne mën naa gën a yaatu te yàlla mu fa àgg dem ba nga xam ne xeex ñëpp lay doon ndax aw ay moom xamal kañ lay tàmbale waaye doo xam kañ lay jeex xamal nu muy tàmbale waaye doo xam fu muy yem ndax arme nucléaire yooyu ñu toxalee Russie dem yóbbu ko Biélorussie loolu rek menace bu mag a mag la te Alexandre Lukashenko wax na ko nee na ñun suñu jëmmi bopp nga xam ne ñoo féeteeg Russie bis bu ñu naree exposé ci danger ba ñu ñoo jëfandikoo nga ànnaay lu mën a doon ak nucléaire ak leneen pour mën a défendre suñu bopp rawatina Poutine ma ngay tëkku occidentaux yi ba ci américains yi ci F-16 boobu ñuy bëgg a jox Ukraine wane ne même buñ ko jëlee jox ko Ukraine amul fu mu ko mën a dawalee ndax aéroport militaire am yi ëppoon solo yàq nañ ko mu ne suñ ko joxee ba noppi tegal ko ci yeneen base militaire yoo xam ne nekkul biir Ukraine waaye dafa nekk ci réew yu sës Ukraine su boobaa nañu xam ne foofa ak Ukraine ñoo bokk yam ci Russie xam nga loolu itam ba tey menace gënu ko rëy mooy la Iran waxoon jamono yañ faatee Qasem Soleimani ba mu jugee Syrie jëm si Irak te renseignements généraux américains yëgal Donald Trump boobu moo fi nekk ne ko Qasem Soleimani yi jugee na Syrie mi ngi jëm si Irak départ na fa waxtu sàngam wan ko ne minuit jàpp 1 heure lay agsi Irak Donald Trump daal di jox ndigal
force américain yi ci ne leen nañ ko faat bu agsee. booba mi ngi jógee Syrie ànd ak Abu Mahdi Muhandisi kooku nga xam ne diggante Iran ak Irak la maanaam ñaari waajuram kenn ki iranien la kenn ki irakien la moom bokkoon ci délégation ba ak ñeneen biñ dikkee ba génn ci aéroport bi la leen américain yi tiimale benn doon daal leen di faat. jamono yooyu nag nga xam ne jàppante ragaloon nañ mu am ci diggante Iran ak Amérique boobu la ko jiitee Iran dànkaafu woon réewi arab yi nga xam ne ñoo jege Iran rawatina ñi nekk ay réew yoo xam ne dañoo allié ak Amérique mu am fa ay base mu waxoon leen ne leen na ngeen xam ne képp koo xam ne dimbali nga américain yi ci base yi nekk ci sa biir réew ñu daat fay déparé dikk song si Iran wala nga nangul leen ñu dóoree fa ay missile mu jëm si ci Iran na nga xam ne bis bu ñuy fayu bu ñuy dóor ay missile yow ak Amérique lañ koy boole suñuy missile bu mënee àgg ci moom danañ ko àggale ci moom su mënta àgg ci moom képp ku ko jàppale ba mu songuñu bu ñuy fayi ci moom duñ la ci génne yaa moom lañ koy boole nga xam ne dañoo teel a dànkaafu réew yu jege Iran yëpp ngir lu mel noonu bañ a am loolu it boo xoolee moom la Poutine waxaat même scénario bi rek bu fekkee Ukraine jox nañ ko avion F-16 yooyu ba mu jëfandikoo ci benn réew mu bokk ci OTAN nga xam ne dafa sës Ukraine nañ xam ne su boobaa réew moomee di dimbale Ukraine ci man faa jógee dóor ay missile wala man faa jógee avion di ki tiim fenn ci territoire Russie bombardé nañ xam ne foofa ak Ukraine la ba tey ci Russie buy bombardé baa muy fayu dana ko ci boole waale te xam nga bokk na ci accord yi tënk waa OTAN mooy fanweeri réew yi ci bokk buñ ci laalee kenn baa ñu dóor ab missile ci territoire kenn song ko su boobaa day mel ne ñëpp lañ songandoo kon loolu Poutine wax buñ demoon ba def ko ba muy amit mën naa jur ab laale diggante OTAN ak Russie te laale bi moom saa bu xasee génn Ukraine rek na nga xam ne léegi loolu moo koy déclenché tàbbal ko ci 3e guerre mondiale yàlla nañ ci yàlla musal saa boo ko waxee na dana am ñu jàpp ne mënta nekk waaye buñ fàtte ne 2e guerre mondiale bi muy tàmbali nii la tàmbalee woon maanaam jékki-jékki wuñ rek réew yëpp daal di duggandoo ci xeex bi dem nañ lu yàgg xeex bi yam ci diggante Hitler ak ñam doon jàppanteel waaye muy avancé di dem di avancé di dem ba laal ay dëkk yoo xam ne ñoom dañoo am ay alliés ñooñu it daal di jóg ñëpp jógandoo mu daal di soppi pour guerre kon départ yi wutoon ci ñëpp waaye ci ñëpp la mujjee ci ñaar ak ñett la départ loolu daal mënees na koo tënk ci ak gàttal ci délégation africain bi jóge woon fii dem doon dox tànk jàmm diggante Russie ak Ukraine seen tànk yooyu daal la réussir moom loolu la xabaar yëpp wane nanguluñ leen lañ doon sàkku te xeex baa ngay continuer. salaamaaleykum wa rahmatullah. jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñi ni bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 comme niñ ko dégg rek xam naa mu mel ni dañ leen a indiloon jàngat bu am solo bi nga xamante ni kii di Serigne Moustapha Cissé nekk Serigne Daara di jàngalekatu alquran donte ni moom sax day mat wattandiko dàkkantal boobu nga xamante ni ñenn ñi moom lañ koy woowe di Serigne Daara xaj na ngir ñi nga xamante ni yaakaar nañ ni moom moo ko tudde boppam mu ñëw ci lu yaatoo yaatu comme niñ ko déggee ci ni nga xamante ni mooy médiation bi am te réew yi yenn bokk président africain yi ci njiital ku demee ni président Macky Sall ak it président bu Afrique du Sud ak seen yeneen i naataango demoon fële ca Russie ak Ukraine ngir ni dañ fay dox li nga xamante ni moom moo di ay tànki jàmm ci xeex bi nga xamante ni am na fa luy bëgg mat ñaari at moom Serigne Moustapha Cissé nag comme niñ ko xamee muy dem ba nii daal dafa mel ni ñii dañoo amul information tolluwaay bi nga xamante ni moom la coow li am ci diggante fii di Russie ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Ukraine. aywa comme niñ ko xamee moom Serigne Moustapha Cissé di xam ne ni kat day mel ni ñi président yi dañoo amul information ak it xam situation dëgg-dëgg fi nga xamante ni fi la guerre bi toll entre Russie ak Ukraine ginnaaw ñoom ñaar kenn ku ci nekk téye nga fi nga téye di ki nga xamante ni moom moo di Poutine ak it kii di Zelensky maanaam nekk ñaari président bu Russie ak président bu Ukraine boo xamante ni kenn ku ci nekk daal am nga foo jàpp fu dëgër ni ay sart yoo xamante ni sa morom du ko nangu maanaam nga teg say sart ni lii kat moo mën a am pour
ñu teg lépp ci suuf ngir jàmm mën a am. waaye dafa mel ni daal ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne am na foo tëye fu dëgër. moom Serigne Moustapha Cissé ni mu ko waxee nag mu ne day mel ni kat président africain yi dañoo xamul dëgg-dëgg fi mbir mi toll. bokk na ci li gën a jafeel jamono ji nga xamante ni ñoom ñii ñu ngi tàmbalee fële ci Ukraine bi nga xamante ni fa leen njëkkee jamono jooju Russie mu ngi amal ay bombardement ci wetu sax fi nga xamante ni ñoom fa la nekk. waaye nekk noonu ñi di Ukraine di delloo ñoom itam li nga xamante ni mooy loolele muy jàngat bu yaatu bu am solo buñ te daal kii di Serigne Moustapha Cissé ñëw na ci bu baax a baax jëm ci guerre bi nga xamante ni am na ci diggante ñaari réew yi jërë ngeen jëf.